Africa. Rip G soldaaru classe ci biir game bi nii rek lañ koy tegee. nii lañ koy defee nii rek la hip hop Galsen ñoo ko moom ku mu metti na nga dee lii nii moo leen lañ koy defee nii rek lañ koy defee salaam gars yi c'est Rim G alliance Bourba Jolof artiste rappeur dëkk fii nii Pikine ginnaaw raay bon Rim G la ko waral Rim G mooy jirim quoi xam nga bon ñun dañu jut nekk ay xale teel a ñàkk papa te teel a ñàkk yaay tamit bon loolu moo andi Rim G bi Bourba Jolof bi nag mooy ñun bon dañuy dëkk Jolof ba pare di def musique ba pare te ñun luñ bokk dañu bëgg a doon buur quoi moo tax ñu utiliser Bourba Jolof. public bi DJ bi zéré bi yuxu ndax sa MC bar na rap bi lay fecc la baara mbay gën a ndaw gën a fës ma gën a réew gën a ës amaye duma dama sës bon sama projet instant bi nii dafa gum naa 6 sound fan yi génn nañ benn sound man ak Zara ak Matar Fall bon instant ci tournage clip bi lañ nekk nag tournage bi xam naa léegi tey ñu commencé ko bu clip bi jàllee war nañ ko se benn mistef incha allah loolu sax après dana ci gën a wax waaw ñi ngi si enregistrement yi quoi bon si mois bii di ñëw clip bi dina mat incha allah mu disponible fépp nag si réseaux sociaux yi YouTube Instagram Facebook bon fépp daal boo duggee Rim G da koy gis bientôt incha allah. nii lañ koy defee nii rek la hip hop Galsen ñoo ko moom. bon man dama bëgg nag mooy loolu di wax ak nit ñi parce que yàlla dafa bind te yamaloon te nee na soo amee xam-xam te xamale woo soo dee yow laa njëkk a toroxal yow laa njëkk a ray bon ñun nag yàlla def na ñu nekk ay porteur de voix bon suñu gisee lu ñu métti si gox bi wala ci Sénégal dañuy taxaw kaas ko bon loolu moo gën a poussé ma gën a nekk bëgg a doon rappeur parce que di génne nit ñi li ñuy dund ko waaw loolu rajax du mu kaa ñu année bi ma dikkee maa nekk fi nekk fee di yëngal fii di yëngal fee jàngal kii boy jongal kee nopp kii boy nopp kee dama fël fës maa fi ne ngay sii suuf yàgg sa MT ci suuf égal gi mbaadu suuf bu ñii di gas ñii di suul ñoo di bandi di duul doo tal sa ndabu ndey bur bu xamul caaxaan te doo ko yërëm ndey saan maa ngi sama gars yi anyway dama ne ci yoon te doo ma téye bëri bayra mel ni yookoon maa lay tàcc loo xëy di bind lu keroog lu bind doo ko baara jox la mbindu Mandela Ngoru Sankara Fitu Seex Anta Mbaba Jaxu Ba Aline Cité Bourba Jolof bon ndànk laa xamul wax si boppam laa talul bi ngay kalu maa ngi xelu di nga mer di nga zalu parce que man duma dunguru da nga dunguru ba nguru dama liggéey ba falu yaa jiite yaa tële ma dafa leen bolkaat ni mbay ngay fay amoo leen sondeel kon naa leen fay sondeel ci taw foo jaar ma fay sóoru sa bàyyi nga deekoon yaa ko tay tik tok bandi wax ma foo toj même sa koñ doo fa gàtt gëmatoo yàlla di sërëñtu xamoo ne six de cagala ëppal nga def ñu fëgg la waaw amul saral never yëngal rek baay lii nii moo leer. bon sama dernier mot maa ngi remercier sama gars yëpp di la remercier yow mi tamit yaa ngi si jàpp bu baax ak sama mafia bi waa Café ga bon ak waa Rim G famille ñëpp ak sama staff ici Diop man maa ngi jéggi raay laay enregistré jéggi raay di bëggee keef bu baax moom tamit da siy jàpp parce que boo ay xale lañu woon dem si moom bu ko neexoon mën nañu jëlee neneen mais deful loolu noonu bon daf ñu téye xam nga xamal ñu bëri ñu xam ko tamit keef maa ngi koy bëggee bu baax di bëggee tamit sama grand frère Aro moom tamit jàpp na si bu baax Aro rendez-vous di leen jox nag si mois bii di ñëw ñi ngi génnee clip bi incha allah bu xaar kenn si lenn comme ni ñu ko waxee rek duñ xaar kenn si lenn One Love Sénégal One Love Sénégal dof du wér day tane cawar xiir ba mu neex bu jeexee rek jeex naa bu jeexee rek jeex naa nii lañ koy defee nii rek lañ koy